xaaj Ndiaga effectivement ñu bëri leeragul seen bopp dama gis ñu am waa ban heure mooy fajar ban heure mooy fajar dindi léegi pour mu leer ci bopp kii déglu jëlal baatu ban heure nga teg ko à côté ñu bàyyi ban heure bi bàyyil ban heure bi léegi après dinañ ci ñëw ci loolu après dinañ ñëw ci léegi ñu seet loolu ban heure la mais avant ñuy ñëw ci ban heure montre ban heure jëlal ban heure nga teg ko léegi ñu ngi ci période bi nga xam ne montre amul jamono bi montre amagul léegi ñun foofu lañ nekk imagine toi que ne ñun ñëpp ñu ngi ci période bi nga xam ne montre amul ñu ngi ci temps yonent bi wala après yonent bi ñu ngi 500 ans ci ginnaaw nga xam ne montre amul léegi bu ñu bëggee julli fajar nu ñuy def foofu la ñuy tàmbalee ba pare est-ce que comprendre nga bu ñu bëggee julli fajar ñun naka la ñuy def ñu ngi ci période bi nga xam ne montre amul daan 5 heures 18 heures 23 heures yooyu amagul montre ci boppam amagul dañ daan ut ay bant di samp di natt léegi ku bëgg a julli fajar nooy def xam nga boo seetloo ñi am fàttaliku tuuti bu ñu fàttalikoo da nga daan gis koor bu ma saana jot heure xëdd salaatu bi ba léegi nii ak lu dul koor da ngay yëg ni jàkka yi dañuy salaatoondoo allahu akbar allah jàkka yëpp nga gis ñuy salaatoondoo mu xumb mais léegi da ngay toog dégg benn jàkka salaat nga toog 15 minutes dégg beneen jàkka salaat nga toogaat 15 minutes déggaat beneen jàkka salaat ay salaatu yu dul jeex ku ci nekk ak sa fajar léegi fajar yu bari yooyu dañ ko lijjanti lu tax fajar yu bari yooyu fu ñu jógee léegi kon lan mooy fajar bu ñu ma ban heure mooy fajar nee ma lan mooy fajar merci lan mooy fajar waaw kay dindil montre dindil sama montre après dinañ ñëw ci montre fajar mooy waxtu wi nga xam ni rëddu fajar gi ci penku gi lay feeñ parce que gis naa ko may laaj ci ban boor la ku mu neex na nga jóg nga séentu ko xar fajar gi baatu fajar gi xar na foofu la jógee fajar gi xar na ba foofu la jógee xam nga moom la lay wax ci inaa anzalnaahu fii laylatil qadri wa maa adraaka maa laylatul qadri laylatul qadri xayrun min alfi shahrin tanazzalu l-malaa'ikatu war-ruuhu fiihaa bismi rabbi min kulli amrin salaamun hiya hattaa matla'il fajr loolu mooy matla'il fajr mooy waxtu fajar mooy waxtu woowu rëdd wu weex bi génn à l'horizon ci penku gi du kawe trop mais trait bu weex lay doon mooy les premières première particule du cañeer sax maanaam première leer weex bu jant bi mooy commencé di apparaître moom mooy wa subuhi izaa tanafas mooy bu suba gi di génne son souffle instant boobu lay def benn partie blanche bu féeti suuf def benn trait à l'horizon ñu koy séentu daan séentu fajar boobu dañ daan ñëw ci jàkka ji naafila seeni ñaari rakka ba pare taxaw ci buntu jàkka ji di séentu fajar mag ñi nii lañ daan taxaw di ko séentu di ko xool xamuñu luy montre di ko xool ba gis rëdd weex ñu ne fajar gi xar na de ñu ne diw fajar gi xar na salaatul gis nga ngir yàlla heure boobu nag léegi yow yaay seet sa montre heure boobu ban heure la tolloon d'accord est-ce que dégg nga wax ji ok heure boobu waxtu woowu nga xam ne rëdd wi ne tareet feeñ ñëpp gis ko rek neel nii sa montre xool mu jox la 5h28 nga ni 5h28 mooy fajar mais nag l'heure boobu dafay changer taxaw benn place du taxaw benn place chaque jour day yokk wala muy arrière chaque jour parce que comme rotation terre bi la te rotation terre bi chaque jour comme weer wi ni muy feeñee nga gis chaque jour weer wi day gis mu gën a kawe tuuti maanaam fi nga xooloon weer wi tey maanaam bu weer wi ñëwee ba tiim sa bopp guddi weer wi bu ñëwee ba tiim sa bopp nii taxaw net nga samp benn bant gis weer wi pointé wu ci nga xool ban heure la mu jox la 23h30 exemple nga nekk ba suba nga ñëwaat xool weer wi bàyyi ba mu sampuwaat foofu nga xool dootul nekk 23h30 mais mën na nekk 23h35 wala 23h40 ndax dafay dox day déplacé wu chaque jour day am benn décalage est-ce que comprendre nga ok léegi fajar gi tam noonu lay def moom tam chaque jour mën na am benn décalage de 2-3 minutes boo xam day wàcc léegi nag suba fajar moo am repère dans la nature et dans le temps mais suba amul repère fajar rek moo ko am fajar moo am repère ñi ngi nattee suba ci fajar est-ce que di nga wax ji kon daf koy boot dañuy nattee suba ci fajar moo tax suba amul heure bu ñuy natt ni boo ko mën a séentoo ci nature bi ak ci temps bi heure boo mën a mesurer dans la nature et dans le temps ni suba heure bii la amul d'accord mais fajar moo am repère mais suba amul repère est-ce que loolu leer na s'il te plaît léegi nag fajar moom ngay séentu ba gis na du fajar yu xar mu nekk 5h28 nga ni 5h28 mooy fajar ku julli fajar lu dul 5h28 amoo fajar d'accord xanaa mu soob yàlla mu def leneen parce que am na ñu ne ma maanaam yàlla mooy nangu mooy nangam effectivement ala kulli xaal yàlla nañu ko yàlla defal loolu domaine yàlla la ñi ko julli ñëpp te du fajar jotul yàlla na ko yàlla defal fajar nangul leen ko nanguñu ko ñun ñëpp waaye waxtu woowu ci charia dañ naan la amoo fajar ci xaqiqa nag maanaam yàlla nangu ko waaw dëgg ma loolu mën a nekk waaye ci charia dañ naan la yow moom amoo fajar parce que bi ngay julli fajar dafa jotul fajar dafa yàlla def benn heure ni heure bii la yow naafi la guddi nga am
donc fajar boobu heure boobu boo nee léegi yow 5h28 la nga gis ci la rëdd weex bi feeñ. neel fajar jot na. instant boobu ci ngay julli fajar. léegi nag li ci topp ban temps ngay toog pour julli suba. foofu la am polémique ñii dañ naan la da ngay sëlmal fajar rek jóg taxaw julli suba. mooy li ñu njëkk a xam bu njëkk. mag ñi fi nekk Sénégal loolu lañ daan def. maanaam diggante fajar ak suba 5 minutes lay doon. am ñu dikk ni leen déedéet suba gi dafa war a dem 15 minutes. am na ñoo xam loolu la ñuy def 15 minutes waaw am na ñu ko yóbbu ba 30 minutes. ah bon waaw am na ñu ko yóbbu ba 30 minutes. waaye le problème mooy que fi ñuy mesurer woo ñu bare tey jii fi ñuy nattee ni fajar ni suba maanaam heure ba ñuy séntu ni leen fajar la moom la ñu indi suba. d'accord. est-ce que di nga la wax. gis nga tableau yi ci biir jàkka ji. bu jëkkoon daawul am suba. fajar lay am. est-ce que di nga li may wax ngir yàlla. kay maa ngi lay dégg bu baax. tableau yi bu njëkk bi ci biir jàkka ji. daawul am suba fajar rek lañ daan bind. fajar la ñuy bind ñu bind tisbaar takkusaan timis gee kenn daawul bind suba. dafay dem ba benn période ñu commencé di bind suba di ko ci yokk. parce que nit ñaa ngi doon non suba ban heure la non suba ban heure la mais kenn daawul polémique suba ban heure la. mais fajar rek lañ daan julli fajar rek jóg taxaw tuuti ñu gestu xool ñëpp julli lañ seen fajar imaam ni bismillah ñu ne ay ci bismillah ñu jóg ñu julli suba. ñii ne moment boo fa mën a jàngee benn isib wala ñaari isib la. ñii ne non nangami minute lay doon. temps boo mën a def lii ak lii ak lii. loolu nag temps boobu la ñuy di à peu près entre 5 ba 15 minutes. am na sax ñoo xam ne diggante fajar geeg suba gi 41 fatiha lañ fay def. mu ngoog voilà am na ñoo xam ne mën a jàng boo fa jàngee 41 fatiha xaj na fa. donc am na daal distance boo xam ne comme booba montre amul. dañuy jéem a à peu près ci loolu. dañu le temps que nga def lii temps que nga def laa mais ce qui est sûr daal maximum warul passer 15 minutes. d'accord diggante suba gi ak fajar gi ak suba gi. maximum warul passer 15 minutes. léegi nag diggante boobu xëy na boo ci jullee yàlla mën na def nga am suba maa ngi koy am yaakaar. mais dafa amaat beneen sew-sew boo xam dafa am ñu dikkaat mel ni xaw ma ñoo ko tey xaw ma tey ñu ko jël place su fajar googu indi fa suba yow léegi doo ko yëg ñoom dañoo au lieu que ñu ne boo jullee fajar ba pare da ngay toog 15 minutes soog a julli suba. mais dañ naan boo jullee suba da ngay julli fajar 15 minutes avant suba. est-ce que di nga ñaari wax yooyu xam nga dafa mel lu bokkul. dafa mel lu bokk te bokkul. dafa mel ni lu bokk. dafa xaw a niroo te bokkul. dafa xaw a niroo te bokkul. da ngaa jëlee temps bi fële arrière. wala da ngaa jëlee temps bi fii avancé dem. léegi man su ma ñëwee ba ci fajar gi ma def ko suba. ni la da ngay julli fajar 15 minutes avant suba. est-ce que yaa ngi dégg s'il te plaît li ma lay wax. su ma ñëwee ba ci fajar gi. man la suba mooy heure bii. daal ne léegi nag da ngay julli 15 minutes fajar avant suba léegi damay arrière temps bi dem ci ginnaaw julli fa 15 minutes fajar avant suba. fekk da ngaa naafila. fekk damaa naafila parce que boobu léegi yow heure bi ma programmé suba mooy heure fajar. am na ñoo xam ne heure bi ñu programmé suba mooy heure fajar. moo tax nag loolu moo waral tey yii nga julli fajar julli suba mu continuer di lëndëm. waaw loolu de mooy am loolu la ñuy gis. xam nga sànq am ndaw su ma woon ni ma man de damaa jaaxle parce que ñun fii ci Canada heure bi ñuy julli fajar 3 heures du matin la waaye 5 heures et quelque la ñuy julli suba. dafay am. décalage xool distance boobu ni mu toll. décalage fajar mën na nekk 3 heures du matin ci yenn dëkk mën na nekk 2 heures du matin sax. fajar nekkul ni dafa am heure boo xam ni heure boobu la nii ci montre. est-ce que dégg nga ngir yàlla. heure bi ci temps la mën nga dem dëkk boo xam ni heure boobu cañeer yooyu di feeñ premier kii mën na nekk ci ay période yoo xam ni 2 heures du matin lay doon wala 3 heures du matin. nga jóg julli fajar waaye heure bu mu mën a doon ci àddina bi boo jullee fajar nga pare 15 minutes après maximum laa wax de maximum bi 15 minutes après da nga war a julli suba. léegi nag confusion boobu moo ci am mooy que léegi nag ban heure bi ngay julli suba heure bi ngay julli fajar bi ngay julli suba est-ce que du fajar la ñu indil la ko ci place suba pare reculer la 15 minutes léegi nag suñu mbokk yooyu nga xam ne ñoom la seytaan di utiliser pour bëgg a xañ nit ñi. ñaari raakaay fajar ñoom dañ naan yonent bi këram la daan jullee fajar. daal di ku nekk toog ci sa kër daal di julli sa ñaari raakaay fajar bu ko def téye obligé kon nga julli ko bu yàgg xam nga woon téye obligé nga julli ko bu yàgg. léegi bëgg ñëw taxaw ci buntu jàkka ji léegi nag boo ñëwee ba ci buntu jàkka ji nga ne fàng nga taxaw mel ni ko ragal jàkka ji mel ni jàkka ji dafa xaram subhanallah taxaw ci buntu jàkka ji ni xaj ji di xoole nit ci di yëy sab socc bañ bismillah nga soog a dugg ci biir jàkka ji julli ni pëccët rëcc daw dem sa loolu mooy ban façon doomu aadama loolu mooy ban façon diine loolu mooy ban façon jaamu yàlla d'abord bi ñuy julli fexe nañ ba foqar ci yàq xañ nit ñëpp ñaari raakaay fajar yooyu embarqué ci nit ñu bari nag ni yenn si yenn mag yi ci jàkka yi dañ koy wax ñëpp di leen song waaye waxtu wi jot na dañ julli ji da koy gis ci jàkka yi ma la ko wax imaam ni des na nañu xaar dañ koy poursuivre parce que nit ñi dañuy yàkkamti te seytaan daf leen di accélérer instant bu na gaaw nañ ko julli ji
te wallaay fekk jotagul day mujj gi dañuy lâché ñu ci bari ci mag ñi dañuy mujj bàyyi rek fekk si nit ñi quoi fekk seen bëgg-bëgg ñoom. wallaay ñu mujj bàyyi donte sax du leen gënal. xam nañ ni fajar jotul mais mënuñ ci dara. xam nañ ni waxtu bi ñuy julli fajar ñoom fajar gi des na mais dañu mujj wàkkeelu ci yàlla rek ànd ak ñoom parce que ñëpp la contre ci loolu boo toogee jàkk ñëpp di ciipatu ñii di mer ñii di jóg di kaas ñu mujj ñoom garaawul bu waajee fajar bu ñu nee salaatul xayra ñëpp jóg julli seen fajar nga gis leen saay daanaa gis góor goo xam ni jàkka ji bu ñu nee salaatul mi na xayra moom gis na ni fajar jotagul lay toog mooy imam bi ñëpp julli fajar mu toog moom di xaar ba gis ni fajar jot na mu jóg moom julli ñaari raakaay fajar mu soog ni bismillah ñu julli suba kenn mënu ko cee jële am na fula de wallaahi am na fula de léegi parce que xam na ni yii julli wuñ fajar loolu dama ko yàgg assisté yàgg ko fekke am ci expérience gis ko xam ko est-ce que comprendre nga ma gis polémique yi daan am fajar gi ma leen di observer mag ña gis ñu ciy wax di ci coowaloo damay bañ mu jël sunu temps sax ñu temps baa ngi dem mais daal ala kulli xaal loolu mooy li nekk ci ñaari raakaay fajar donc dindi leen seen bopp heure montre dellu leen d'abord ci heure bële ba pare heure boobu dafay changer parce que oscillation globe bi oscillation bi ak ni muy basculé woo dafay tax ba day am heure yi day changer chaque jour démb heure bi day gën a teel gannaaw suba day gën a teelaat bu gannaaw suba day gën a teelaat ainsi de suite comme waxtu yëpp ni muy soppeekoo donc fajar mooy waxtu woowu nga xam ni fajar gi xar na waxtu woowu nag boo ko xoolee mu nekk heure tel da nga soom ni fajar jot na heure boobu nag bu leen neexee ngeen ut ay équipe nit yu taxaw séentu ko ngeen séentu ko ba xam fajar gii ñu tëral ak fajar googu ñoo yëpp compliqué wul fajar gi ñu bind ci tableau yi nañ vérifier ba xam fajar googu ak vrai fajar bi ñoo yem na am ñu ko vérifier ngir yàlla na am ñu ko vérifier loolu rek laay ñaan yàlla nit ñi bu ko defee ñun ñëpp ñu mën a am ñu xam bu amee ñu jóg taxaw séentu fajar googu xaar ko ba gis rëdd fajar weex bi ñu soog a noté xool ban heure la mu nekk 6 heures ñu bind 6 heures ba pare dem xool fajar gi ñu leen jox ban fajar la ñëw ba xam ànd na wala àndul ba xam ànd na wala àndul en tout cas moom am na indi na problème ñaari waxtu yi moom muy fajar ñaari rakkay fajar waaw ak ñetti rakkay timis waaw même timis gi tamit waaw xam naa ne professeur di ñëw parce que tamit am na ñoo xam ni léeg-léeg ñu julli te timis du jot ala kulli am na ñoo xam dañuy julli fekk timis passé na parce que timis dafa gàtt dafa gàtt lool te ñu bëri xamuñu waxtu juste effectivement xamuñu waxtu juste xam naa loolu moom non buñ ci suñ ci jëlee boobu dañ koy bàyyi beneen xam naa dama la koy jox pour nga xalaat ci pour après beneen yoon ñu ñëw ci parce que tamit xam naa ne dina dimbali jaamu yàlla yi léegi nag ñu dugg nag ci yonent yàlla Adama